ci deuxième partie bi ci jawaïs yi nga xam ne jagleel nañ ko xale yi mu mel ni nag phase bii ñu toll dafa am solo lool ci jotaay bi ndax daa mel ni xale yi ñoo ko moom te it yàlla def na ñu def ay jaloore yoo xam ne yu ama am solo la lu ñëpp teg bët jàpp naa ne cosaan li am na solo muy cosaanu Al Azhar effort baa ngi ci waaye fi mu toll tey am na solo lool te mooy fii ñu nekk nii day firndeel ne kilifa yi def nañ seen xusara juhud yi mooy seen taaqa yépp jox nañ ko njàng ak njàngale bërëb bi firndele ci maanaam bërëb bu day nii ñu jagleel ko jàng ak jàngale jàpp naa ne firndele ci waaye xale yi xam nañ effort boobu kilifa yi def ba tax na ñuy góorgóorlu at mu ne di ne ca kanam ci concours bu ñu mos a def bii ñu toll nag moom la ñuy tuddee al musabaqa al wataniya muy concours général boo xam ne national la état moo koy organiser muy concours bu am dayoo ci réew mi Al Azhar di ci ràññeeku lool depuis 2016 concours bi mi ngi am Al Azhar di ci participer depuis 2016 ak fi ñu toll lu mat 41 prix muy 41 jaïsa Al Azhar am na ko ci concours général yi loolu jara félicité la maa ngi ñaan ngeen tàccu Al Azhar waaye ngeen tàccu xale yi bu baax a baax a baax sëñ bi maa ngi jéggulu ci loolu waaye pour encourager xale yi ci résultats yi ñuy def jàpp naa ne lu jara bàyyi xel la mu mel ni nag dañoo cumuler 2023 ak 2024 muy daaw ak ren pour jox xale yooyu nga xam ne ñoo def ay jaloore ci musaabaqa wataniya ñu jox leen seeni prix bu fekkee ne 2023 la mbokk yi concours général amoon na 10 jaïsa Al Azhar moo jël juróom-ñaar yépp loolu jara félicité lu jara encouragé la 10 jaïsa Al Azhar moo jëloon juróom-ñaar yépp bu dee 2024 5 jaïsa yépp Al Azhar moo ko jël loolu ci tarbiya islamiya loolu mooy éducation islamique loolu lu jara encouragé la ñii nag ma tiim liste bi ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jël raw gàddu yi ki ci njëkk mooy Serigne Modou Fall nekk institut Cheikh Mouhamadou Fadal Guédiawaye Dakar moom moo jël deuxième ci concours général ci langue arabe deuxième prix bi moo ko jël kon Serigne Modou Fall na ñëw taxaw ni mooy 2023 ci année 2023 kon yegg seeguma 2024 deuxième bi mooy Talib Aliou Diakhaté mi ngi nekk Serigne Ndam Abdourahman Lo Malika ñu tàcc ko bu baax moom it mu ñëw taxaw moo jël troisième prix ci concours général lughal arabia muy troisième prix bi troisième bi mooy Serigne Afia Mbacké nekk centre Khadim Rassoul Ndaam jël jaisatul wusul fil musabaqa al wataniya lughal arabia muy premier accessit mooy ku jara taxaw la ku jara bàyyi xel la jàpp naa ne ngir performance yi mu def 2023 moo jël premier prix accessit ci musabaqa wataniya langue arabe 2024 moo jël premier prix ci tarbiya islamiya bu dee centre Al Azhar yi mboolem baccalauréat yi ñuy def moo jël première ci Al Azhar ren mi ngi amit très bien muy jayit jiddan mooy Serigne Afia Mbacké bu dee musabaqa hukumiya bi muy bac bi nga xam ne état moo koy organiser moom it am na jayit jiddan nekk première du centre bi mu doon defee examen moo fa jël première li ñuy tuddee maqaal mooy article yi xale yi bind sànq gis ngeen ñu liir ko moo jël deuxième ci concours boobu daaray kaamil amoon na génie en herbe bu fa amoon muy musabaqa saqafiya moo ko jël encore kon Serigne Afia Mbacké félicitation yal na yàlla barkeel ko lii dañ koy wax ngir ñaanal ko ndax lii yëpp ay kàddu yu ñaan la waaye kàddu yu soññee la ci moom mu gën a góorgóorlu ndax dégg naa léegi ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak way juram ñu ne man shabaha abahu fama zalam ki nuru sa way jur def nga la nga war a def te yaakaar naa lii wane ne niru na way juram ki ci topp mooy Talib Yahya Diakhaté moom it mi ngi nekk Serigne Ndam Abdourahman Lo Malika moom moo jël deuxième ci musabaqa al wataniya muy concours général ci tarbiya islamiya
mooy éducation islamique. 5e bi mooy Barham Ñaan Serigne Dame Abdourahmane Lo Malika ñu ngi leen di féliciter parce que Serigne Dame Abdourahmane Lo ñu ngi koy tudd lu bëree bëri waaye tur wuyu na borom ñoom it ñi ngi def ay performance yu am solo. moom moo jël 3e ci musabaqal wataniya ci tarbiya islamiya muy éducation islamique. 6e bi mooy Soxna Aram Dieng Serigne Dame Abdourahmane Lo moom it moo jël jaizatul wusul al ula lil musabaqa al wataniya muy tarbiya islamiya moo jël premier prix bi ku jara félicité la moom it jigéen la am na solo. ki ci topp mooy Serigne Salih Diop mi ngi nekk centre Soxna Maymunatu Mbacké forage. Serigne Salih Diop moom moo jël al jaisa saniya lil musabaqa al wataniya mooy tarbiya islamiya. kon ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo am ay jawaïs ci 2023 année scolaire 2023-2024 mu nekk 7 jawaïs muy juróom-ñaari jaïsa. ki ci jiitu mooy Serigne Afia Mbacké markaz Khadim Rassoul Ndaam moo jël al ula fil musabaqa al wataniya muy premier prix moom moo ko jël muy Serigne Afia Mbacké. 2e bi Modou Jonno mi ngi génne centre Soxna Maymuna Mbacké moom moo jël 2e ci musabaqal wataniya tarbiya islamiya muy éducation islamique. 3e bi mooy Talib Omar Silla centre Khadim Rassoul Ndaam moom moo jël 3e ci musabaqal wataniya tarbiya islamiya muy éducation islamique. 4e bi mooy Ahmad Diop encore centre Soxna Maymuna Mbacké moom moo jël 4e ci musabaqal wataniya jaisal ula ci musabaqal wataniya tarbiya islamiya jaisal ula mooy premier prix ci éducation islamique. keneen ki mooy Aliyu Jaxate Serigne Dame Abdourahmane Lo Malika moom moo jël 2e jaisa ci tarbiya islamiya mooy éducation islamique. ñii buñ leen limee ci année scolaire 2023-2024 5 lañ nga boole leen ak 7 yee muy 12 prix yoo xam ne Al Azhar jël nañ ko ci concours général yi nga xam ne état moo koy organisé muy national. kon ñoo ngi félicité Al Azhar waaye ñoo ngi félicité bu baax a baax jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi saytu liggéey bi.